أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi dikkati nañ ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil ci seen bi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne secret nob la waaye muy secret nob bu am solo ñu wala xad hammat bihi wa hamma biha di secret nob boo xam ne bu gàtt la waaye bu am njariñ la mbokk yi secret bi boo ko bëggee jëfandikoo da ngay bind wala xad hammat bihi wa hamma biha waaye bala ñuy gën a sori sax dañ lay wax yow mi gan ci pass bi boo abonné ku nga abonné ci chaîne bi te partage vidéo bi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni du ko yëpp ay vidéo njariñ la yow mi bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 dañuy def seet à distance en même temps dañuy def tamit listixaar à distance mbokk yi teewoo garab yi kàttan yi mooy garab yi mos-xam yi ñu leen di wax ne garab yi disponible na jamono jii ñu wax ak yéen moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew te bëgg ko mën nga ñu contacter ci numéro yi rek incha allah ñu fàttali leen lu néew rek ci njëriñul garab gi dafay yokk kattan dafay dundal walax njaan dafay yokk man yu bu baax a baax a baax. képp koo xam ne ittewoo nga ko mën nga ñu contacter ci numéro muy 77 684 28 28 mbokk yi secret bi boo ko bëggee jëfandikoo da ngay bind wala xad hammat bihi wa hamma biha nga bind ko ubbi miim yi jël seeni tur def ci boo noppee nga wut lem fexe ba def ko ci jël téere bi def ko ci béréb boo xam ne dafay tooy toujours boo nampee nga xadat sa tur ak turu ndaw si ak turu yaayam fexe ba di ko werdu wala xad hammat bihi wa hamma biha incha allah suñ borom dina neexal seen diggante te dina ci def jàmm bu baax secret bi nag joxewuñ ko ngir ku tëb rek def ko képp koo xam ne da nga koy def fexeel ba def ko ci aajo mooy kii sama soxna la dañuy am jafe-jafe lu bari ñu bëgg jàmm am nga def ko ngir jàmm sax wala kii da ngeen di bëggante nga bañ ko dugg seen diggante nga def ko ngir jàmm gën a sax ci seen diggante yu dul yi nag képp koo xam ne da nga koy faral di def li ñu lay wax mooy nga bàyyi ko dina waral bopp buy metti dina waral ak tëju dina waral gàtt fan yi moom ak laabiire la goo xam ne da leen koy laabiire moo tax képp koo xam ne da ngay faral di def noob goo gis def ko moytu ko bu baax xam naa fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ju dikkaat ak yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf